du kawteef de waaye bi ñuy toog fii di door jotaay bi mu ngi toog fii billaahi wallaahi tallaahi du kawteef nag ndax waxtaan yi fi jaar leeral na ko ndax yàlla moom coobareem di ko defee ca nam ko soobee kon loolu daa bokk ci li tax mu demee noonu kon du ci ñun du ci moom waaye ki nga xam ne moom bis bi nga xam ne moom lañ ko jagleel di sant Cheikh Moussa te sant Cheikh Moussa mooy sant yàlla mooy sant Cheikh Moussa te ak cant moom li ci yàlla dëxal jaam bi mooy ndollam kon fa tabaarakallaa yeeyoon na bis bi bu wér te it may wax ne am na loo xamante ni lii lu jar di yegg la mooy gis nga sëñ bu mi bu doon dañ koy lim ci wàllu garaatu armée ci saayir bii maanaam maqaamam dafa romb sax général xanaa dañ koy tuddee maréchal waaye damay wax ne maqaamam romb na garaatu général gis ngeen woote bii Cheikh Ibrahima Laye Touré moo ko woote te dama ci am seede yu wér ndax am na benn bis boo xam ne lii ma lay wax maa ko dund maa ak sama mag bi nga xamante ni moo wàññeeku daaw te mu dajaloon siyaare bi dañoo mos a dem lu ma ndaraame boobu man maa ngi war a wéy si ndi ba fii di fi tukki si heure bii lañ ko fekk ci boori daral muy wax di waxtaan ci yàlla da daan waxtaan ba boo ko gisee day fuyu ak sax dootul ni du nit fi mu jaar ci baat bi li ko baat bi jaral damay wax ne moom rekk la ko jaral waxuma waalo gii waaye réew mi bu fekkee kañaan duggul xam nañ dëgg mooy kan damay wax ne woote bi fu mu yegg moo ko fa yeggale jëf na ci lu ne wax na ci lu ne li ma gën a yéem ci moom nag mooy yar bi nekkoon ci moom xam-xam bi nekkoon ci moom ak teggiin ji nekkoon ci moom mati sëkk amul benn boor boo koy ñëwee boo xam ne bii danga ko ci mën a xeebee kon fa tabarakallah kii mooy jëmm joo xam ne ji li Cheikh Moussa soxla ci jëmmi jaam ñi ba woo leen ne leen kaay leen kenn ku nekk ci yéen maa ngi la ameel sa njëriñ boo ko jël see mu ngi fi boo ko jël si wut mu ngi fi kon moom de jël si woon na wàllam waaye matale woon na ko kem ni ko Cheikh Moussa bëggee woon kon loolu moo tax mu am bis bii tey fa tabarakallahu ñu ngi gën a bég bu baax a baax ngir waxtaan yi fi jaar nii nag ndax dafa mel ni li ñu bëggoon yéene ko yëpp génn na ci biir waxtaan yi nga xamante ni moo fi jaar ki nga xam ne tey moo fi taxawee jëmmam di doomam fa tabarakallah ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant di ko njaaramaal te di ko wax mu gën a yokk góorgóorlu ndax mbirum yàlla kat amul tànki gannaaw tànki kanam rek la am ñu ngi koy gërëm bu baax di gërëm it waa daayira bii nga xam ne ñoo organisé lii di leen sant xëy na nag kii lañ ci gën a miir muy càmm mi toog kon ñu jaarale ci moom cant gi mu jottali ko waa daayira bi yëpp di gërëm it ki nga xam ne mooy sëñ Mor Ndiaye di ko bége bu baax moom itam taalibe la bu xam ne taalibe bu dëggu la bu fonk lim nekk la ku jub la ku xam-xamam leer la kon moom it ñu ngi koy jox ngërmandem ak cantam di gërëm sëñ bii nga xam ne mu nga jógee ba Kër Maamu Sekk déglu nañ waxtaan wi am solo lool damay wax ne ndawi jamono waxtaan yi demee nii lu jaar di déglu la lool waaye boo fi jógee it
fexe ni nga ko dégloo nga déggee ko noonu te boo demee jëfee ko noonu ndax foofu la njëriñ ne. kon ba tey sëñ Jibi mi itam nga xam ne tey sëñ Moussa xam ne jëmmi saayiram teewul waaye mel na ni jëmmi baatinam teew na ndax comme niñ ko waxee al waladu sirru abbi te kon moom mooy doomu baatin ci Cheikh Moussa Touré kon fa tabarakallah sant bu baax teewoon nañ fi ndege ni daaw yàlla suturaal ñu ba ñu fekkewaat ko ren dellu fi teew doonte kon ñi fi daan teewandoor am na ñu bari ñoo xam ne ñi teewuñu fi seen jëmm ci saayir waaye ku fi teew ci sa jëmmul saayir itam sa baatin teew na fi loolu di lu wér su ko defee bon sant nañ bu baax a baax léegi bi rafet na mat na mate na damay wax ne nag ñi ñuy déglu toujours war nañu di bàyyi xel ci kàddu yi jàll ndax sëñ Touba mi nga xam ne tey mooy jawdi nu Cheikh Moussa ci yàlla dafa toogoon wax ne dëkk naa ak yàlla waaw nees la nit di dëkkee ci kër dëkk faak doomam wala mu dëkk faak soxna nga ñëw bëgg a dëkk ak moom te doo gis doom ja doo gis soxna ba ndax loolu dana mën a nekk kon dañoo war a xam ne xam yàlla du loo xam ne lii lu ñu formé la mu nekk lu bees lu fi yàgg la lool tey nag li tax wàllu Baay Faal am solo dafa mel ni kii ñi mu njëkk a wàcc yëpp niñ ko doon dundee ci wàllu tawhid dafa dëppoog ni ko Baay Faal di dundee tey kon fa tabarakallah kon Baay Faal war na fonk boppam war na gëm boppam maa ngi fàttaleku 85 sama soxna bi mu amee doom suma mag Babacar Diagne fekk ma dëkk bu ñuy wax Kulóoro ci biir Kombo fekk maa ngi fa nawet mu jël si ma mooy ñëw ñu di ko ngénte jamono boobu daara Cheikh Moussa ji am nañ kàttan lool ci sikar gis nga bi ñuy ñëw fu ñu taxaw am da te ni arrêté ñu su ma génnee ak sama njañ li ak sama njaxase Baye Fall bi ma soor rek ñu bàyyi ñu dem kon dama wax ne Baye Fall dafa war a respecté boppam gis nga nit balaa ñu lay respecté da ngay respecté sa bopp soo respecté sa bopp ñëpp respecté la kon damay wax ne li wolof di wax ne bu ñu mujjee puso bi mu réer ci suñ loxo loolu nañ ko bàyyi xel bu baax yéen ndaw ñu ne ngeen ko bàyyi xel gis nga Baye Fall garaat la bu xam ne garaat du ko gën a kowe gannaaw loolu it ñu góorgóorlu ci ànd bi ndax kat bu fekkente ni ñun ñëpp fuñ dem benn jëmm la ñuy jëmmal muy Cheikh Moussa Cissé ca la ñuy wax te wax ca it doy na walis ngay wax leneen su fekkente ne sëñ Caamin ñi dañoo organiser bis nga ne man taalibe diw laa dew ma fa kon yow lan la ak lan nga dund ak lan nga yëg yow ci sa bopp ak lan lañ la yëg loo yow damay wax ne su fekkente ni da ngaa toog jàpp ne bon ki nga xam ne mooy sa wasila ci Cheikh Moussa kooku rek mooy dara ci kër Cheikh Moussa juum nga kooku Cheikh Moussa des ci moom moo tax keneen ka nga ku mën a doon it na nga xam ne kooku Cheikh Moussa des ca moom kon mbir mi Cheikh Moussa la di du keneen kon na la Cheikh Moussa tax a jóg walis sëñ Modou Diagne di la tax a jóg wala sëñ Jibi Sey di la tax a jóg wala Cheikh Moussa Touré di la tax a jóg waaye na la Cheikh Moussa tax a jóg bu la Cheikh Moussa kese tax a jóg yàlla kese la tax a jóg kon fa tabaarakallaahu loolu nañ ko bàyyi xel damay wax ne ñun si woote bii di woote Cheikh Moussa bii amul woote bu amee kattan ni moom tey ci réew mi waaye dañoo fasante ko bu ñu waxee li nga xam ne mooy dëgg am na ñoo xam ne ñi bu ñuy def cant am na taalibe Cheikh Moussa yoo xam ne xalaatuñ fay teew te loolu yëpp yarin bu bon la nañ defaraat yar yi ñiy tarbiya nañ defaraat tarbiya yi wane Cheikh Moussa walis ñuy wane keneen ku dul Cheikh Moussa
wala ñuy wane seen bopp new fa Cheikh Moussa rek mbir mi Cheikh Moussa kese la du leneen kon fa tabarakallah ñu bàyyi xel ci loolu ak ku mën a doon rek ñu bàyyi xel ci defar taalibe yi joxoñ leen Cheikh Moussa def ci ñoom xam-xam jox leen fit ñu dem liggéey loolu rek la Cheikh Moussa lii ba mu koy woote tumeranke na lool ku foog ne tey yow yaa gën a fasaa Cheikh Moussa moo la gën a fasaa fuuf ku foog ne yaa ko gën a jàmbaar moo la gën a jàmbaar fuuf ku foog ne yaa ko gën a yaa ko ëpp xam-xam moo la ëpp xam-xam fuuf ndax xam-xamam ci ngay naan ba faw te du mos a jeex du mos a xaaj waaw kon fa tabarakallahu loolu rek lañ amoon lu ñuy leeral ci kàddu yi ndax fi mu nekk ni naaj na te am na ñoo xam ne ñii dañuy ñibbi ba fu sori kon fa tabarakallah ñu def ñaan tasaaroo ñaan yàlla fekkeeloo di bis bi déwén ñun ñëpp ñu teew fi ci wér ak kàttan ak am luñ ko defere bam sotti waaw kon fa tabarakallah bismillahi rahmaani rahim